ay feet lay bañ ay programme ay tam xarit tabaski korité yooyu dama koy engagé tey nag maa engagé waat sama cere def gëm naa ne man jeeg dàqu ma fee cere donc damaa tàmbalee nag sama gis ngeen sama dugub bu frais ah di saaf samay légumes gis ngeen jeeg ji nee naa leen ngeen di saaf légumes yi légumes yi dañ ko war a saaf ba mu doore ba mu togg cere bu baax dangay saaf say légumes waaw mu nii ah sama cere waay léegi nag gis ngeen ma def carotte bi après carotte bi lay ñëw def ak navet bi ak pataas bi tamit waaw pataas bi jot na dugg ma daal sama yaram bi bëgg naa ay togg ay mbana cere ah ay tubbalaate ay yu baax su ma paree nag bombal leen cere yi moom baax tey nag moom bu leen bàyyi sama TikTok topp leen ma rek ma wan leen li ñuy togg jeeg dàquma cere ci biir réew dama ci dugal Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye xaar léegi muy doore génn après ma saaf sama ginaar bi dooree génn ma dugal yàpp beeg tomate yeeg yu baax yeeg yooyu waaw topp leen ma rek nag tey moom cere cuisine bise faax na neex na ah cere baa ngi dama ñëw bomb ko ah def naa sama ay raisin ah ay boulettes de viande haricots y a du beurre poivre ah ak tuuti cube boo xam ne dañ ko ciy def ak sucre cere nag buñ koy bomb dañ ciy def sucre nag après damay toll nag léegi diw parce que gis ngeen diwlin bi gis ngeen nag yomba ngi ni yomb man cere ba amul yomb dama ko lekk dama ko sax togg yomb ngi nii nag xam naa ñu bari xamuñu ko moo nekk nii dafa baax si cere ak pooro man su ma ko amul sax marché sax su amul yomb dama togg donc ñaa ci boulette de viande bi avec un peu de sucre du beurre gis ngeen cere nag bomb da ci am solo ah ñu koy bomb ba mu baax haricot blanc bi boole sauce dañ ko war a bomb ba mu tooy doole ma tuuti ak gat doole ma tuuti sauce yeneen bomb cere yi nag ah Sénégal am ngeen problème dama daa bomb cere rek moo tax kenn du dégg bomb cere yi xamal ma sauce bi nag gis ngeen dama ko poivre def ci cube def si un peu de cube et du sucre waaw sucre bi tam ci baax day génne jiw bi tey nag li ma cere dafa bëri parce que bool yi war a génn dañu bëri voilà tey nag na ko aussi parce que ñiy xaar sama cere aussi dañu bëri ñu koy xaar ñu bëri ñuy xaar cere cuisine c'est ça le cere de l'année bien sûr